jël jàll vite fait ci kaw Omar Sow am na élément ñu dem déglu ko ñëwaat topp. d'accord Omar ba géej gi fet du ma leen bëgg ba ilaa yow mi din du ma leen bëgg te li ma mën xeex ak ñoom yàq seen nguur coow ak ñoom même bu nekk sama lépp lu ma mën dinaa ko def. yow léegi nga foog ni boo yàqee nguur gi kan nga yàqal. ñoom bu ñu yàq nguur Macky Sall ku ñu yàqal. non ma dama posé. mais dama ne BRT ñu fi toj kañ lañu toj kañ lañ ko toj TER bi ñu fi toj kañ lañ ko toj magasin ñu fi toj kañ lañ ko toj vous pensez que maintenant que état lañu yor dañu leen war a jàppale man bu ma sañoon tey ñu échoué. ok te ci loolu laay liggéey ci loolu laay dox. ci loolu laay parce que am tax parce que ñun bu ñu fi nekkee ñoom yéenewuñu jàmm bi. d'accord ils nous ont taxé de tous les noms te teg nañu fitna bu nekk léegi nag fii nag lu may wax toujours mooy la république a ses règles monsieur le président de la république jox nañ ko orma bu mu war a am mais nag fulla ak fayda pour gérer dëkk bi moom responsabilité am la bu ko nangul jël nag ñun suñu yoon nekk ko ci. d'accord bu ko ay xale ndaw yebee ay Azoura Fall ay Mollah Morgun ay Tunkara taxaw yàpp ko nag léegi ñooñu yàpp ko boppam mu bëgg ñun ñu respecté ko mais Bassirou Diomaye Faye nag xoolaatal su bu baax say waa kër mënuñu laa yàpp nga bëgg mbedd bi respecté la pour man comme ba ma benn waay waxoon ne man neen sax Sénégal yéen a ko def koo xam ne dafa dem dëkkam pour nekk maire waa dëkkam nekk doo fi nekkee maire parce que tekki woo fi dara ñu jël jox ko suñu réew donc kooku luñ ko wax yëpp dañ ko tooñ donc mu ngi noonu ñoo ko déggandoo Omar Sow pour lu ardo borom nag ak meew yi sa yéene de li olof Njaay naa yenn néeg la borom a ci fanaan mbaam bi noo ko jàngatee nga xam ne loolu la yéene waa régime bi fi nekk. waaye yéen néeg la borom a cee fanaan moo tax yor téléphone ci émission baaxul dama fi am mauvaise nouvelle léegi nii message ma jot ci sama yaay ma koy jaal sama nijaay Adama tonton Adama di seex ci temps Awa Guèye moo jur sama mag Maguette Badiane nekk ca France sama cousin papa mag sama yaay bokk ndey ak baay ñu koy jaay waa xaar yàlla yépp ak sama maam Kumba Lembel tiis bi métti na lool waaw waaye nag yéene néeg la borom a ci fanaan xaw ma sax lu ma war a tee wax sama xol bi fees na daal. xaaral ñu may la tuuti. waaw ci kanam ma ñëw ci leneen. d'accord ma jigéen ñëwal vite fait rek. waaw Didi Omar Sow de ndeysaan waxu ko Omar Sow keroog dama ko woo ndeysaan en tout cas nit ku oyof la de wax dëgg yàlla ci jokkoom ak nit waaw waroon naa ko seeti sax mais xam naa voyage bu mu dem moon waaw ñëwoon na ma su ñëwee dina ma woowaat waaw mu wax na nag ay wax yu rafet bi ma ko déggee xaw ma nag lan moo tax après kii bi dal ko mais souvent am na loo xamante ne nii soo ko waxee Didi dafa mel ni yàlla suñu borom ngay xeexal parce que yàlla bu jëlee ay nit samp leen bàyyi leen ñu liggéey parce que Macky Sall mi muy wax ne ñoom ñoo ko yàqal Macky Sall def na fi ñaari mandat premier mandat am kenn yàqalu ko dañuy dem nag di gis ni à chaque fois peut-être mi ngi def loo xamante ne nii arrangé wul sénégalais yi wala sénégalais yi gisuñu seen bopp am ñu jóg taxaw ne lii tax sénégalais yi gisuñu seen bopp kat dañuy xeex pour mu jóge fi kon kooku yàqalu la dafay defar pour réewam mën a jàkk léegi nag soo taxawee nga ni ñoom dañu war a échouer pour ñu jóge fi pour nga yow nga mën a ñëw toogaat te sénégalais yi ñoom ñoo booloo doon benn jële fi ki nga xamante ne nii moom moo fi nekkoon du moom Ousmane Sonko moom moo fi jëlee Macky Sall bu moom bu amoon bëgg-bëgg boobu te sénégalais yi ànduñu ci ak moom du sotti mukk Amadou xam nga loolu dëgg la su fekkee ne moom bëgg na tey jii nii yow yaa ngi toog fii man ma am xol ne Didi mii fi toog daf fi war a jóge bu ci ñii àndul damay sonn rek waaye doo fi jóge wala peut-être nga def loo xamante ne nii ah kat ma jigéen mii kat su waxee même Moodu lu mu bëgg Didi dina ne ah ma jigéen di dëgg lu mu wax dëgg la Didi li nga def waroo ko def te loolu moom moo dal président Macky Sall mi fi nekkoon léegi nag bu foogee ne genre su waxee ne dañu bëgg ñu yàqule pour ñoom ñu yàqule pour moom mu mën a ñëw toogaat yàqalul ñooñu de ñun ñii booloo woon dem fal leen mu nekk taux boo xamante ne nii dañu ne 54% et poussière la kon sénégalais yëpp la bëgg a yàqal te loolu nit koo xamante ne nii patriotisme maa ngi koy wax tout à l'heure mi ngi daw ci sa yaram waroo ko yéene sa waa réew parce que affaire bi du Ousmane Sonko kase du président Diomaye kase du seeni ministre kase wala du seeni ay DG kase ñun sénégalais yëpp la ñu bëgg réew mi dem ci kanam kon donc wax jooju man pour man Omar Sow daf ci juum parce que am na loo xam ne bu ko yàlla suñu borom dogalee rek nga ne tey ma def sama ay pexe pour lii jeex te yàlla loolu la namm ci sénégalais yi
nag lu ñuy wax nag bu yàlla dee taw nag nga bëgg di fobeere ci kaw taw bi nag bu yàggee finalement yow yaay dem ba sa ay loxo toqi baa nga daanu sa tànk dama ci ay karo te loolu jaru ko toog nañ leen bàyyi ñu liggéey bu ñu demee nag ba 5 ans yi bëgg a mat ñoom ci seen jëmmi bopp ñi nga xam ne dañoo yor seen parti ba seen président parti ba sax dégg naa kenn déggatu ko kenn mënu koo jot téléphone bu boobaa ñu xool nu ñu def nu ñu xoolee seen i bilan bu ñu si gisee ay failles ñu ñëw présenté ko sénégalais yi nag ñoom ñooy xool ba xam dinañ leen fi sampaat wala duñ leen fi sampaat day dépendre nag ci ñoom liggéey bi ñu fu def mais toog rek ñu dekk la ay micro nga ne tey da ngeen fi jugee loolu du wax xam naa nag su ma déggee dina ma mere waaye du tee su ma jugee fii ma toog dinaa ko woowaat ci kàttanu Yàlla wax sa dëgg rek noonu la d'accord am nga si droit Assane noo déggee kàddu Omar Sow yi waaw sant yàlla kàddu yu Omar Sow yi day kàddu yu politicien la rek muy boo xamante ni opposition bi ñëpp ñu ngi ci mooy buñ defee lu baax nga ni baaxul buñ waxee wax ju baax nga salfaañe wax ja kooku ñu échec. déggu waaye da ngeen maa di xanaa déggoo ma. maa ngi ñaan ñu échec. dama ne li mu wax waxu politicien la ña nga ca. mu wax ko ak mu ñàkk ko wax ña nga ca. waaw moo tax man la loolu politiciens yi ñoo koy def opposition ñoom ñooy def loolu. ma ni ñaanuñu ko waaye dañ koy jëfee mais ñaanuñu ko waaye dañ koy def rek ma ni opposition ñaanuñu ko mais dañ koy def ngay gis. da ngay def ab tëli ñun la tëli bi baaxul. waaw noonu la ko waroon defee nag. waaw déet léegi moom moo tax lim la wax dafa leer. non xam naa ko dama ne ko. lim ko wax lim wax mu Omar Sow dafa leer. kon dafa leer. moo xam acte la bu muy def wala wax ji muy wax muy nii damaa bëgg ñu échec. su ma sañoon réew mi du dem réew mi day kii bu ko defee ñu ni mënuñu buñ mënut ñu jëlee leen fi indiwaat ni ñun. loolu la wax moom la ñu ngi ñaan ñii échec nga xam ne duñ fi def dara. bu ko defee ñu ne ñii kat mënuñu nañ indiwaat ñoom Omar Sow te ñun nag moom mënuñoo deltu ginnaaw ba indiwaat fi ñii loolu moom yàlla duñu ko defal yàlla moom mënuñu koo tooñee waaw ak tooñ guñ ko man di tooñ yàlla mënuñu koo def ak luñ defanteeg ñun mënuñoo indilaat Macky Sall ak ñooñu am ak luñ mën a def nag yàlla duñu indilaat non liggéeykat la mais li ko waran def na ko ba dem luñ mën di mën a def yàlla laa yàlla mënuñoo natt ba indilaat ñu Macky Sall ak ñu waaw loolu moom yàlla duñu ko defal moom mais nag moom opposition la moo fi taxaw di contre buñ Sonko waxee li ñu ni ko lii nga wax fii la waxee bu defee nii ñu ni ko fii nga defee bu defee dara ñu ni baaxul loolu mooy opposition loolu nag am na ñoo xamante ni amuñu jotug nekk fi démonter ay waxam amuñu jotug nekk fi di wane dañ naan ñun de buñ sañoon nag mu échec benn mooy wax bi buñ sañoon ñu échec bu ko defee ñun ñu ñëwaat waa ñii moom si politique ndax moom bi mu génnee Macky moom àndaloon xuloo naa moom xas na leen tuumaal leen waxee seen wii pirwee bu dee Amadou Ba ñoom xas na leen xuloo ak ñoom ña Amadou Ba yéen xas na leen xuloo ak ñoom léegi moom ñu mu àndal ba war a àndaat ñëwaat moom kay na fexee dugg si gouvernement bi rek waaw xam ne kat Assane wax na leen mbaaru naa war a teg sa téléphone bi bay noppi waaye boo dee xool statut yeeg yooyu mën ngaa gis yéene néeg la borom a cay fanaan rek parce que yéeneem la wax xam nga tey bu ma la yéenee lu bon di sëñ Fallou doon wax nee na boo yëkkatee sa loxo ne faale ma kenn yëkkati biir des xam ne itam kenn faalewu la man damay wax tam dama ci yokk ne man bu ma yëkkatee sama benn loxo bi xam ne damaa bëgg diw wala maa bëgg doomu aadama damay biir ne kooku moom a raw itam donc moom yéeneem bu bon la am rek moom la wax ndax ku sa wujj di sëlam doo set bu sañoon tey toog fi xale yi toog bu sañoon tey toog fi Diomaye toog président son excellence bu sañoon tey toog fi PM toog peut-être du ñàkk njàngam du niveau mais du destin du dogalu boromam néew may itam ndeyam liggéeyu ko de GPS bien mais moom ñee dañoo jàmbaar fighting ba sénégalais yi xool leen président tànn ne ah man kat mënumaa dem di suudu nañ sama parti tere nañ maa dem waaye comme man ngeen bëgg te ma nit kii laa bëgg voté leen diw ñu voté diw am majorité à 54% donc moom bu amee lu muy mer ak lu muy réclamer ak lu muy kaas ku mer na clamé yàlla na moom à un moment donné waxatutoon bi ñu jàppee Bah Diakhaté convoqué booy Diakhaté bu indiscipliné boobu nga xam ne lu ne wax na ko fi moom à un moment donné daf ne patt dugg ci ruq mën a kanam waxatu tiit toog na fi fépp ne man ragaluma police ragaluma kaso nañ ma woo léegi lancé bi mu doon wax ak reewantu ak ay arrogant bi mu doon incarné lu tax moom continué wul lool dafa noppi woon léegi dafa jubaat pour xas parce que amatul lu mu wax ou lu mu dénoncé parce que lu mu lal xale yi laale ko wala ñu 48 heures ko léegi moom amatul lu mu wax li mu war a wax mooy ñaan yàlla ñaan lu bon
na laaj waaja doon ñaan yàlla nee na moom heure bu ñaanee yàlla yàlla da ko may mu mer toog ci garab daan na yow yàlla julli naa mayoo ma oor naa mayoo ma saraxe naa mayoo ma léegi nag ne daa mer toog ci taata garab ne ko léegi nag bu fekkee da ngaa mën dara branche yaa ngi ne waddal ko sama kaw yàlla di ko waddal ci kawam di ko wan boppam lu mu ci teg daan na ko lii rek nga mën rey nga gën a mën ni maye léegi nag comme moom moo mën lu bon moo bind boppam bind ñi fi ne kon moom nañu reyaale man mi toog man mi bëgg Ousmane Sonko bëgg Diomaye na ma ñaanaaleel man mii bu ma génnee léegi ma këpp dee waaw parce que comme yow yéene woon nit ñi ñu dem yéene waaleel yàqaale nga képp koo xam ne bëgg nga nit ñi wala bëgg nga parce que bu fekkee da ngay lor kenn loraare nga ñëpp li ñuy wax benn saako pomme de terre bu nëpp mooy yàq benn bu nëpp mooy yàq saako yëpp moom gémmiñam day naaj ci instant bi di wax jàmm parce que li mu bëggoon amul fii nag yàlla bay ñu bañ boo xamante ba ilaali yow mi dini Macky Sall mënut a nekkaat président de la république naam bu ko neexee ñu bokkaat ci élection parce que âgé wul mais pour mu nekk président de la république loolu mënut a nekk ñoom kon nañ raay seen jëbi d'accord El Hadj Modou moo ci sànni rek comme Assane wax na lépp sànni naa ko pare naa ko sànni naa ko non dafay rebondir fi Assane jeexalee daal di wax tuuti rek c'est que Assane li mu wax dëgg la Omar Sow moom buy ñëwaat ci nguur gi xam nga kan lay àndal loolu moom te politicien bu bëgg dara bu ànd ak Omar Sow waaw ku bëgg dara bëgg jël réew bu ànd ak Omar Sow waaw genre Omar Sow gi nii déjà wane nañ seen bopp ndax yow moom ñi njëkk a xas Macky Sall ci la bokk traité ko da leen trahir wax na Macky Sall jënd na jet privé nangam daw ànd ak Amadou Ba barki démb Cheikh Omar Anne nga ne di ko porter plainte ndax Cheikh Omar Anne mooy topp ci Amadou Ba ndax ay wax yu mu ko waxal kon Omar Sow moom buy ñëwaat ci nguur gi nañu wax kan lay àndal déjà léegi nag politique dafa laajut nit di àgg foo koy waxee réew mi yàlla nañu échoué politique ak loo adversaire ak nit ki foofu waroo fa àgg ak moom wax dëgg fa yàlla ndax tey jii nii Diomaye ak Sonko bu ñu fi defee juróomi at réew mi polomé nii keneen boo ñëwee ñoom li ñu bëggoon def moom ngay def ñoom li ñu bëgg def nii moom ngay def da ngay fexe ba génne Sénégal ci coono yi mu nekk kon ne da ngay ñaan yàlla yow même booy ñaan yàlla pour remplacer leen da ngay ñaan yàlla ñoom ñu andi Sénégal ci benn niveau bi yow boo ñëwee sa liggéey mën a yomb kon politique warul àgg ci niveau bi mu yóbbu débat bi nii beneen bi nag mooy léegi moom dafa bëgg maanaam moom intérêt boppam moom moo ko gënal intérêt sénégalais yëpp ndax moom intérêt boppam mooy moom mu ñëwaat ci nguur waaye li sénégalais yëpp bokk réew mi moom mu ñaanal ko réew mi échoué ndax moom ay intérêt boppam est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax moom ay intérêt boppam la bëgg moo tax muy ñaanal intérêt général bi loolu bañ a am ñun nag dañoo bëgg même moom bu nekk day ñëwaat ci nguur buy ñëw yàlla réew mi avancé ñun loolu la ñuy ñaan réew mi fi ko président Diomaye fekk ak Sonko buñ koy bàyyi fekk xëy na 20 ans yàlla na réew mi ak si ndax man dama gëm na Diomaye dina def ñaari mandat Sonko def ñaari mandat man loolu laa jàpp mooy le minimum loolu laa jàpp xëy na après l'histoire l'avenir mun na wax leneen buñ ko fiy bàyyi ñoom yàlla na réew mi weesu fi mu nekk nii mais quand même lii mooy problème suñu homme politique yi lii mooy problème suñu homme politique seen intérêt personnel moom la ñuy primer tout le temps ci l'intérêt général moom da tey boo ko laajatee ci nguuru Macky Sall moom dégg naa ko mu wax mu ne moo amul problème mu oto bi fi waaxee dañuy jël oto yi nekkoon présidence mu ne man amul problème mu oto boobu sama doom la doon yóbbu nangam waaye jamono boobu noonu ma jigéen mu ngi jógee Thiès di laal bus di ñëw di daj ay jafe-jafe di jógee nangam bam bi di paan sax fii buy ñëw fi émission di paan ci yoon bi kon moom intérêt boobu noonu moom la bëgg ñun si voilà ñun nag dañuy ñaan comme yàlla mooy buur te yàlla mooy maye maa ngi soof sama ñaan gi ci li Assane doon wax léegi yàlla xëñ ne lu mu ñu jéppi-jéppi du ñu àndiwaatal Macky Sall wax dëgg fa yàlla buur ñu ngi lay ñaan yow buur bu baax bi yow mi nga xam ne yow yaay maye man na lu ne de yow mi nga xam ne yow yaay maye te lu la nit ñaan nga may ko yow yàlla ñun ak lu ñu la mën a def suñuy jumte nag ñu jéggal waaye ñu andi beneen mbugal bu ñu àndiwaatal Macky Sall ci réew mi loolu ñu la koy ñaan dañ ko war a nappe de dañ ko nappe koo xam ne damay indiwaat Macky de bu ngeen moom lu bëgg ñu bëgg moom bu ñu waxee loolu Sénégal ñu bëgg voilà mu ngi noonu daal vraiment wax yi moom débat de bas étage la. D'accord. te jarul ndax moom mi il est habitué quoi wax dëgg fa yàlla. ndax mu Omar Sow mi tey su ma defoon parti politique bu ñëwee naa ko yow bul bokk si. ndax mun naa xam ne ci biir parti bi génn wax ko ci mbedd bi. te nit sutura rek lay dund. D'accord dëgg la.